li xidmatil muxtaar fi sahri safar moo tax xale yi préparé benn prestation bu am solo di ci rencontrer jaar-jaari sang bu tedd boobu nga xam ne bu toon moom kon tey jii ay gens la ñuy tudd dégg nga maam bu toonoon moom kon dégg nga maam tubaab yi danañuy faram fàcc réew mi séddoo ko jaay waaye moom rekk mbokk yi moo waxoon lam wax bañoon lam bañ moo tax ñu yóbbu ko fañ ko yóbbu woon kon dañuy bàyyi xale yi ñu ñëw ak nun ci siiratu Cheikh Ahmadou Bamba muy ay jaar-jaaram te góor ñi war ñu koo defal te nee naa leen Sëriñ Tuuba war nañu di gën a xóotal di jàng ci moom ndax lim ñu bàyyeel mbokk yi te bu ñu sukkandikoo gëstu bu baax lim ñu bàyyeel réew mi dana jag àdduna sax laay wax kon xale yi bismillah. Seex Ahmadu Bamba mooy jaamu borom bi di liggéeykat Yonent bi di toolu Islam am xam-xamam xaari Rasuul. lii nga wax lan mooy seede yi. man kan maa wax lii man maay Xaadimu Rasuul amin lillaami. fan la gane àdduna. man ko gane àdduna sa Mbakke Bawal. kan mooy waajuram bu góor. Mama Anta Sali Mbakke. kan mooy waajuram bu jigéen. Soxna Mariama Buso. kan moo ko jàngal Alxuraan. waajuram Mamour Anta Sali Mbakke. ati jaaya binta Sëriñ Soobe. lan mooy ay jikkoom. jikkoom yépp Alxuraan la yërmande la du jëme ci mboolem àdduna wela cay Xaadim Rasuul. Seex Ahmadu Bamba ba muy ñëw nan la jamono meloon. dafa fekkoon tubaab yi ak buur yi na la fay Islam dayen ña ko fa jiitu woon. ku mel ni kan ak kan. kamani Seex Amadu Sooti Taal ak Ahmadu Seexu. Seex Ahmadu Bamba ba mu fekkee ni jamono nan la def. dafa sànce ay daara yi jàngale Alxuraan yéeti diine ji. naka la def diine Islam ja. aseet la diine Islam ja ku mani kala kan duuf la loolu nag moo nekk la tubaab ji. fan la ko tubaab yi yóbbu. yóbbu nañ ko Gabon ak Conakry ak Kalamazoo. fan la ko tubaab yi yóbbuwaat. ko yóbbu ko moom ak penku Seyni Asan Sala. lan la ko tubaab yi doon def. ci karo bu tuxataan ci xeex bu metti abugal guddeeg bëccëg ba fa juróom-ñaar at ala topp. lan la Seex Musaa Ka wax ci loolu. Seex Musaa Ka nee na gën fital ak kalawaas ak jaasi lu tee Sëriñ Tuuba di way si la binnaasi. lan la Seex Musaa Ka waxaat ci loolu. Seex Musaa Ka nee na gën fital ak kalawaas ak jaasi lu tee Sëriñ Tuuba di way si la binnaasi. fan la tubaab yi mujj ak Seex Ahmadu Bamba. Cem cem jabaar na ñàkk jom. Cem cem jabaar na ñàkk jom. Cem cem jabaar na ñàkk jom. Cem cem jabaar tubaab yi naan ko bul melo. Soldaar yi naan ko bul melo. kan mooy Seex Ahmadu Bamba. Seex Ahmadu Bamba mooy
yàgg